ba ay 11h Serigne Touba jénn ñu xaar ba midi mag ñi dañoo déggoon Serigne Touba jénnul ñu ni léegi nu ñuy def nekkate booba ñoom xamuñu nu ñuy def te bisub tabaski la te dañoo war a julli te kenn sañul taxaw ci kanamu mimbar bi jiite te Serigne Touba war a jiite mag ñi danoo doyoon kéemaan de danoo yeggoon de ñooñ dafa am fu nu newoon bu doon fii ba tey gis nga ko kenn nay bëre fit rek ni waxoon na ma nangam xaar nañ ko ba midi ci julli tabaski kenn sañul rey sa xar julleeguñu ba yàgg rek maam Thierno daal di jóg daal ni kon Afia jógal jiite jëmmam jaa ngi léegi la fi jóge yéen a ko séenul dégg nga wax ci nekkate Sëñ Tuubaa ñëw na fa waaye ñëwul ci jëmm Sëñ Afia daal di jiite dafa jiite ni salaamaaleykum rek tourné seen Sëriñ Tuubaa ci gannaaw am na yoo xam ne du waxi caméra de bi mu tourné moom seen borom Tuubaa ci gannaawam Sëñ Tuubaa ni ko faj naa saajo wax fir la naa wa aafina bi aafiya takkunu fi daaray ni xayra aafiya daal di tëf yi mag ñëpp raay mun leen yéen a ngi toog waaw Mbàkke ñu ngi toog de waaw ne tigi kon yéen a ngi toog ba jàmm ñoom xam nañ ni kon Sëñ Tuubaa day tàggoo mag ñi dañu déggoon daaj ba jàmm am ñu commencé tuuri xéewal ñoom xam nañ la sëñ ba wax mooy tàggatoo waajal te 1927 la foor a jóge première tàggatoo 1921 la ko def daan ni dënn daan ni Rasuulullaay de yi léegi la fi jóge Jibril la ngi di dem tànkam yaa ngi yéen mënu leen koo séen Ceerno séen nga ko mu ni ko waaw mu ni ko dan la koo dimbalee rek de jàmbaar amul ku nu dimbalee am saa borom nee na ma tey Ahmadou dama lay nattu ma ni ko bismillah nee na saa borom ni ma dama bëggoon tey nga tagg sa bopp Isa mu ni ko bàllay sa mu ni ko saa borom dafa ni ma tagg sama bopp man moom noonu la daan reewe daawoo seen bëñam moom di nee na ma tagg sama bopp ma ni ko baax na kon bismillah nee na bi ma nee cas xali bi ma ni ko yàllaahu yow yàlla bil Mustafa si diggante sang bi Seydina Muhammad si ndiidi kat moom mooy sang ba yàllaahu fa yow saa borom ni ma dënn ba yàgg mu ni ma ko muus nga dama la doon natt bu mujj di xool nagam da nga bàkku nekkate yow ko dégg nga daaj de bis naka tey nag nattu jeex na ci yow loo dundati sa bénéfice la ma bëggoon nag nga woote màggal bu bis bi ñëwatee ba mu am ñaari weer ak fukki fan ak juróom-ñett day tombeek weeru safar man sunu borom maa ko barkeeloo dégg nga wax ji mat na